faju ci département wu Bakel jëm ci ñi amé fièvre roño don lu mënuta nek bëra faju kay ci diwanu Bakel ak Goko Hadi bokku ci région wu Tambacounda sori lol bolé ci ñakum jumtu kay nam sax kenn du fa gis centre d'hémodialyse sakantuma way docteur bu xaran ci seni fièvre ñu amé fièvre roño di dundu lu jéggi sirat tax sen bakkan nek ci xottu gerté sa buñ leen di rawalé ci diwanu Tambacounda man tax sama doomu jigen sall jalis bi amul Bakel tambalé ñi indi fi amuñu fi ndiatri amuñu fi da dañuy jël loas bi serna mbale ñu pour yobul ni centre de Bakel fofu salle de jalis fofu buñu ko amone moñu gëna parce que di tabaxal ñuko fofu wax nañu ko suñu député wax nañu ko suñu ministre nañu ñu jappalé ak conseil départemental wax nañu ñom yëpp nañu ñu jappalé ñu duggal ñu fofu buñu amé jalis fofu Bakel moñu gëna kon nañ dem dëkk bi ordonnance bi ak passe bi même fi fuñu nek ni bala nga ñëw 3 fois par semaine da ngay fay task bi aller retour 1000 francs xam nga lolou dafa ci dafé doom ak moy fi ngeen ma ñew daaw vraiment ngi Tamba té mënuñu am dara fuñu place mënuñu am dara pas ci serna mënuñu am ñu def dañu luyé dañuy fay lek dañuy pass ci auto yi gannaaw jafé jafé yu ñuy dund leneen lu téré nalaw ñu amé fièvre roño di ñëggu garab yu cher yi tax ñu yëkëti sen kaddu jëmele ko ci njiti réew mi salle jalis bi bo duggé gratuite la wante ordonnance bi dafa sap ordonnance bi bo moyen cher moy 5000 même légui mo ngi ni di génn ci ngi dindal encore benen ordonnance té 3 fois par semaine lay def jalis bi légui buñu amone ñi jappalé ci ordonnance bi sonu nañ ñi jappalé yobul len sax sojal len rein yi bugu nañu parce que ñi né rein yi dafa yaq ñi ngi fi di tok ñi ngi ni par ñi né à vie kay mom xam lo fa ban bëss lay jéx légui nga ñew ordonnance bi taxaw fi ak analyse da fi ne dimi daw bare na da fi metti na Macky Sall nak dimbali ci ordonnance ordonnance mom fi metti na trop jëmu kay ñi am fièvre roño di centre d'hémodialyse bu Tambacounda wop ndax ñakum personnel bu xarañ ak jumtu kay ben groupe électrogène cot bu fa ne di soxé dem ba mënuta atane machine yu fa ne sa yu courant ne mes nam sax ñuy ne meko ay coupure yu bari ci diwanu Tambacounda al san diallo Tambacounda radio télévision wal fajri.